jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam mu doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi salaam lahu فليستجب دعائي يا سلام نبيك المختار صل بالصلاة عليه بالآل وكل يا سلام نبيك الماحي فصل بالصلاة عليه بالرسل maar kay am ay du dugg may toj sol bon na génn soo ñëwee te ñëw ma toj sol bon na ñëw am na ñëw waaw defal naa lu père. père lan la. noqala toog ni nga ama per la ñëw toog ni yow kaay booy. toogal Amet may sa baay dinaa wax ngay wax père waaw léegi. maa yàkkamti. yow maanaam Amet Naar yow lan moo tax nga yem rek laa xam lan moo tax père lan laa def. yow Amet Naar bëccëgu weeru koor ngay iri ku toll nag koo xam ne moo ëpp sa yaay poids lourd foofu père xam nga ne man bëgguma lu ndaw lu rëy laay wër. te yow da ngaa rëy yow bay wër lu rëy xoolal père loolu ci dara man newoon naa la wóoruma. maanaam ginnaaw loolu si dara nag foofu bàyyi ma continuer sama business rek jàmm. ooy Amet dem. Amet toogal waaw père lan la yow gars yi. Amet toogal yow xam nga ne moo sa tax ma gën laa en sa toll suñu këtt ba xam nga bëgguma loolu. da nga may diglu ma wax la Amet kon loolu mi sa xol bu Amet war naa ko sëriñ si kóor yi faal maa la ëpp doole yow Amet yow Amet xal bu doo ma waxaatee père ma ndox la yow bëccëgu weeru koor ngay fat yow di dóor ci way yow bëccëgu weeru koor na la kam damaa gisagul ma fat père. waaw te yow sax maa ku ma war a wax na mais dina la wax de. yow xam nga kii yow est-ce que xam nga kii Amet yow est-ce que xam nga kii laa la wax mais la yow da nga xam lu tax may ne ko. waaw moo tax kon am naa droit indi fi lu ma neex père. oui ma. yow man sa baay damaa iri ba nga iri xam nga Adamo père. waay su gàtt ngaa ma xam nga Adamo day xadi xam nga day xadi. yow Adamo laa lay boole. kuy Adamo keroog bu ngay nekk yaa ngi day xadi ba ñu. waaye duul nga ma soo duggee si biir kër gi père kii nga was maam sa su ma la dóoree père waxal bul ko laala. na dugal génn sama kër naka ay waa am na yaa muy wut de père xaaral waat na ko yow duggee si biir laa koy defal naa defal génn sama kër defal naa ko la père wala duul Amet génn sama kër xoolal père xoolal. mu ne faj di nii dama xool génn sama kër laa la père xoolal fii ba pare kii kan la. kii yow père. kii dinay xadi. Amet man ngay jëlee maa ngi numéro Adamo. Amet man ngay jéem a teg diir génn ñaan ma sa papa taat na la def bañu ma ko def ma ko muy dara. Amet sa taati baa ngay tudd loolu samay nekk mën nañoo dugg ci biir wala. Amet bul dugal ko rek soo say daam ñu dem père. soo man naa ko man wóoruma yow da ngaa wóor moom wóorul. soo dugalee ko rek ma dem dugal ko yaay ci biir Amet demal Amet naa Amet mbay su ma ko créé WhatsApp su ma ko créé WhatsApp ak fi ma waaye ko Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam
صل